mais fado bobu mom do nga ko yor Sénégal epna te bis bu ko genn nako tej ci kasso moy li xalé nan epna ba nañ dem ci classe bi nga xamni mo ndiek njay ki bilba bilbao ki agression taxi la waaw waaw ki ni ben femme la bo xamné Espagne la nekkon fa la nek quoi mu ñew Sénégal barki demb jël ben taxi taxi bi ñew ba ci autoroute bi côté Padoua yoyu embouteillage am ay nit xom ay ben groupe dal lay ak seeni jassé ak seeni pak ñew songu taxi bi rek fukati sac bi yobbu 500 000 nga won ci sac ba ak ay papier mu ngi ci bir auto bi mu ngi won ci bir auto bi deglul mom fam bi mais ñëkkal deglu taxi man bi d'abord ak fam bi dama joggé Sénégal yow yap ko mom ñi ñew ba ci autoroute bi mais nak yom def xat demb yom xat trop auto da wuñu mom fay mu ñu tos kanam yow taxi man nga taxi man la waaw légui bi ñu waccé pau an bi jëm pa doa bo ñew ba entre maris bi circulation fofu gaay daw groupe lañ nek xamna ñu def na fa ma ma ci jëm stade parce que dañu jëgi né ñew fekk ci ñu voix bi circulation bi ñew rek keuf sac bi mu yux ci mom sac bi rek waji dem dafa gaaw nak circulation fofu légui mu bëgg wacc sax man ko bol wacc parce que ñi ay pak la ñor bo wacce man lañ la gañ dafa man circulation fofu amul fu ma taxaw légui ci lañ démé kërëm ñu joggé fa après ñëwaat RFM ni mais dama lay affaire met dal parce que bagage mi yëpp nga ci soxna si yow lañ jël sa sac wax ñu nan lañ ko jëlé ak lan mo nekkon ci sac ba wa dama demon dama joggé banque après ma jaaroon ci cap am luma lijeet ma paré ma jël taxi dem côté Soumbé Diouf fiñu jaay meuble ma waxale ba paré après mané ko démé dina retourner parce que mo ngi ma doon wax 600 000 fekk 500 000 la euro après mané ko démé ma and ak sama neveu bi comme ça mu ñew mu choisir légui nak après ma lay xaarama dem place de l'indépendance Sonatel pour amat sama même numéro bi ma amone daw ndax bima ñëwé barki demb la ñomé batay awma carte Sénégal ak kon yow da ko ci réew mi na fait né ko fi quoi non non Bilbao wala nek Espagne ouais OK bi nga ñëwé yagam barki demb dimanche ci goudé légui biñu jël sa sac yow no dundé lool non jek jek rek ay gay teul jël sac bi ak seeni pack fek ay bagage nga no dundé lool lo yek fofu xam nga man pour man li amul ci aduna bi sax parce que daf ma bét xam nga dem leen di déglu tout temps même jeudi ma ngi leen dégg bi ngeen di togn di wax affaire yap ak yoyu xam nga ba may rétan mais damay dégg communiquer mais xawma woné ni lay démé musuma xam ni da ngay jakarlok nit ki di dindi di xëc muy xëc li amna Sénégal daf ma bét trop daf ma bête trop sax légui yan ak yan ñoo nekkon ci sac bi da sama papier yep yep mo ngi ci à part 500 000 bi ma yoré sama carte bancaire ñaari carte Espagne ak sama carte BASS carte d'identité bi ak papier yep yep mo ngi ci biir ak ben parfum PS ci ban tour la nek PS touru Aïda Aïda Gueye non lañ ko def amna ko way kat de ba abu way kat bu wayon wuy walloy ñun fu ñu jëm ah ko wayat xana gisu vidéo yi ñi lancenté ci après combat bi gaay def chemol di agresser ni nit ñi ñepp di ci tek seen bot amna ci bo xamni bima ci gëna metti agresseur bi dafa duggal bop bi ci biir taxi bi taxi man bay taxaw di gess di ko xon ni moy bilamb ji jexé non leena yu mel ni njaay chaque jour mo xon ñu naan man dag da ngay song agresseur bi xex ak mom ray ko wala gañ ko ci kasso bi nga jëm am mom mu ray la su la ray da ngay perte su la ray mais gaay dañ gaay nga xamne xoma lan dañ koy défendre mais ban son carrière am problème mais ban ki c'est une femme nek europe ak europe ni mu metté dang dangi ba xawma lu mu am appartement la wala kërëm jëndi won ay meuble bay ñew légui xolal légui ray nañ ko dé man sax kima ci gëna yéré moy taxi man bi mu andal daf melni yëfu da ci am kër sax non mais day rous demb ci guddi ñi ngi won fi tayit bi ñu xey fajaru fi xamna xaaliss ba mom seyna ay kay di mom nañu dimbal rek andil ñuko nañu dimbal rek andil ñuko nañ jema wax nuñu mëna rek mune kay di lan la turu nday gey no ayda gey ayda gey voilà problème bi nañ ci xol nuñ ko régler agresseur buñ ci japp boy de la defal bagage après ñu jël boy yoy loona defal bagage yobula
so moytul ñu tej la ci kasso bi mais koy japp yow ban ñi bu ñu agressé ñepp dañuy taxaw ne di len xol nga ni nit ñi del mais des fois ñu japp ci ci des fois gaay population bi japp ci da et puis population bi nañ wara bayyi sétane bi agresseur yi dañuy agressé nit ñi taxaw fi di ko filmer ah yow man de ma ngi ziar wa yembal wa jumaay la yenn ah ma ngi len wa ma ngi content ci ñom bu baax fofu kuñ fa japp ma ngi content ci ñom bu baax baax mais même yof fofu de bo ba même yo te coulé bouyi sama mbokk lé bouyi kay mom te coulé bouyi ah bo fa agressé ba japp la jay ko fa agressé am problème ah koy wax lol man mi dëkk yof ñun dal sen coalition lañ def waaw anti agression waaw agresseur bu ñu japp inshallah doto ko defati ngor wakam yof yëmbël ñom cameroun fofu dal man dal sant na len gërem na ben gi kay sama bëta ma may ben sacc bo xamné bi mu saccé am ñu ay zem ki lañ zem lañ yor moy seen moto yi mo def transport yi mais moto bu yaq lañu jël tak sakki ci chaîne am mu nta diri moto bi sorti pétrole tal moto bi c'est que lool nak c'est inhumain ken santane wu ko Sénégal mais il faut que nak yenn genre action yo am da fay dissuader agresseur yi mi diko fessel nak ah en tout cas mi non de te xol nga japp nit diko mbol gaay nan la bal ko non bal ko yeureum len ko bare yeureum len ko te ki li ngi nan yeureum lu sulu su jappone waj da koy ray wa mi ngi non fam bi legi mom ab legi tek nañ ko fitna ñaari yoon wa xay sam dem na ay kayitam traumatiser nañ ko d'abord parce que boko deglo xamne ki dafa traumatiser wa nopi nak ay kayitam mom lay dafa delu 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 nan lay delu yemina li muy ligeyon ngeen nanguko wa xana ke di ngeen ko may opportunité gum delu wat meuna ligeyat